ñu ngi lay fay grand Moussa maa ngi tudd Moussa ñu gën maa xamee ci Moussa Daouda Anta Makhtar Mboy Fatou Jean Mamadou Keldor Ndiaye mais bu gën a gàtt daal boo nee Moussa Anta daal ak si nga. waaw Moussa lu ci gën depuis 2012 dugg naa ci théâtre depuis 2012 mu nekk loo xam ne regretté wu ma ko benn yoon parce que ma jaar ci ay loxo yu wóor ku ci mel ni Moussa Fall ku ci mel ni Youssou Camara ku ci mel ni nag sama papa yi bopp mi Abdelkader Diarra ak ñoom soppe ñoom ñëpp ak feu ma koddu ménga yal na ko yàlla xare àjjana ci ñooñu laa jaar. parce que gars yi ñu ngi wax ci téléfilm yi et je pense que cinéma bi ku nekk xaj na ci ku bëgg ñëwal yàq jaa ngi ne ku bëgg a nodd ñëwal nodd mais lu ñuy wax théâtre du mës a changé te ñu ci nekkoon ba tey ñu ngi nekk ci théâtre. waaw initiative bi rafet na Moussa parce que yaakaar naa lii à part festival bi ñu fi defoon festival wane sa bopp commune de Biscuiterie ànd ci directeur Assane Ndiaye à part loolu yaakaar naa ñu fi doog a amaat événement boo xam ne c'est pour les acteurs culturels et ñuy ñaan monsieur le maire mu gën a jàppale acteurs culturels yi nekk ci Biscuiterie parce que soxla nañ ko parce que commune de Biscuiterie lu muy toll yëpp amul troupe bi fi nekk benn troupe moo fi nekk te du troupe sax benn compagnie de théâtre ñu koy wax Rescapar moo fi nekk di góorgóorlu ñu wax ne monsieur le maire na jàppale jeunes acteurs culturels yi nekk ci commune de Biscuiterie.